221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. bàyyi xel Diaspora 221 di am mbégte jàkkaarloog yéen ginnaaw ba ñu ndogoo ba noppi di ziar bu baax a baax askan sunu gaal waaye di tooñ njóobee ni xam naa ne ndogo bi moom jeexal nañ ko bu baax a baax tey nag duñ ko defee saa su nekk bu ñu ndogoo ba noppi rek ubbi ab waxtaan fii ci Diaspora 221 waxtaanee xam-xam waaye tamit waxtaanee actualité jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi jamono juñ tollu Sénégal ñu jox leen nopp waaye tamit jox leen ca dégg-dégg gi ñuy def ci seen waxtaan muy oustaz Mouhamed Mbaye am yar lool waaye tamit mën li muy def nekk ndaw nekk ci penc mi waaye nekk tamit ci benn yoon boo xam ne aussi tamit ñun ñi nga xam ne ñooy ay ndaw bokk ci diine bi mu ñuy won yoon boobu noonu oustaz maa ngi lay ziar fii ci Diaspora 221. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi nuyu Diaspora 221 xaw ma nag chiffre boobu kan moo leen ko jox waaye chiffre bu yéeme la boo jàppee 221 yi par force mu nekk indicatif Sénégal kon yéene moom Sénégal bi ci des boo jëlee ñaari doo yi boole ko ak 1,5 la lay jox te tabia 5 moo ëpp doole moom ak 9 ci tabia pour nit gaaw moo xam ci wërsëg moo xam ci leneen yàlla na leen tur yooyu topp nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi nuy seetaan nuyu la ak techniciens yi nga àndal di nuyu borom xam-xam yi bu waxtaan wi baaxee nañu xam ni ci mbaaxu yàlla la bu amee njumte nañu jàpp rek lañu waxoon ni nil n'est parfait alkamalu lillahi macha allah oustaz comme ni ma ko waxee samay njëlbeen wax ñu ngi ci weer boo xam ne weer bu tedd la weer boo xam ne ñëpp dañ koy yàkkamti ginnaaw ci at bi benn yoon la muy weeru koor ñu ngi ci weer bi nag bi nga xam ne weeru koor diine bi day gën a jóg donte ñëpp a ngi nekk ci diine bi waaye Sénégal da nga gis ne ñëpp dañuy profité ci weeru koor di jéggalu waaye di def lu baax donte lu baax da nga ko war def saa su nekk oustaz nan ngay dundee yow sa weeru koor. ni ma koy dundee mooy ni ko jullit di dundee rek al imtinaaw bañ a lekk tere gin lay tere anil akli ci lekk wa shurbi ak naan wa kullu muftirin ak lépp luy dogloo waate rek min tulu'il fajri bu ñu salaatoo ila ghurubi samsi ba allahuma laka sumtu noonu laa koy wooree waaye nag activité koor yi ñuy gën a metti ndax sa programme dafay gën a xat da ngay gën a sonn activités yi dañuy gën a bari gis nga heure yi daan na la fekk sa kër nga toog boo bëggee boole chaque jour nga dem ci télé bi 19h 20h 21h ba 2h du matin boo egsee sa kër 4h 5h yaa ngi wax ci sa xel ni bu ma tëddee direct nelaw du ma gor ndax teraanga bi yàlla def nit ñi bëgg mën a xaar fajaram gi jot rek ma jullil ko boo julee fajar daanaka boo tëddee tuuti rek sa xel am na lu mu nekk da ngay gaaw a yeewu 10h 11h yi conférence yi ñu ngi lay xaar yi programme yi ñu ngi lay xaar yeneen charge yi yëpp ak ni tali bi di xate da ngay bëgg koor lool waaye waxuma koor jeex waaye activité bi gaaw wàññeeku ba nga nekk waat sa activité mais lu metti la yéen oustaz si weeru koor nekk seen période mun nañ ne conférence yu bëri macha allah yéen a koy def lu ci ëpp yéen ñi nekk ci télé yi yéen oustaz yi nan ngay organiser wu ak sa liggéey ci conférence yi parce que yaa ngi may wax rek tey ne da nga demoon sax defi conférence. waaw man xam nga yàlla dafa def damaa yor service su kër Seydil Hadji Malick am tënku ci Serigne Mansour Sy Djamil macha allah mu jël ma tegaat ma ci loxo rakkam Serigne Ahmada kon man li may wax soxna yi ni leen yéen nit ñoo am weekend waaye man lundi mardi ñooy samay weekend koo xam ni samedi dimanche bu jot yaa ngi conférence yaa ngi gàmmu yaa ngi conférence yaa ngi gàmmu jeudi la ñu woor samedi bi ci ginnaawam rek dama am conférence tubaab jalaaw ci guddi gi bi ma jugee foofu falaare rek continuer dem dëkk bu ñu wax Géraw gàmmul leen bi ma xëyee ci lendemain bi ñëw fii daal di defal conférence waa Sam bi nekk Dakar côté Abbas Ndaw lundi mardi mercredi jeudi Gueule Tapée très bien jeudi nga duggaat ci koor gi chaque jour lenn daal laa xam ne dafa yokk ci man mooy bu koor duggee jour yi ma amuloon conférence laa joxe te mooy jeudi vendredi dama koy am ay conférence mais à part ça tey rek dem naa ñaari conférence suba maa ngi conférence Tëngéej noonu samedi bi ci topp jeudi bi ci topp yaa ngi conférence ay Abbas Ndaw hôpital yi extra loolu daal moo ci yokk mooy jeudi vendredi mais à part ça samedi dimanche yëpp maa ngi ci àll bi maa ngi ci conférence yi maa ngi waalo ci gàmm yi macha allah ci conférence yooyu noonu waaye tamit ci waxtaanu koor gi ndax tafsir yi bëri na oustaz yi génn di wax bëri na dama koy wax souvent di ko tooñ gars yi nee naa weeru koor su jotee di nga gis 11 millions oustaz ci Sénégal bëri na trop ku nekk ak xam-xamu boppam bon am na koo xam ne dañ koy dàkkantale si yow muy Ahmed Cissé yéen ñaar ngeen nekk ay waay macha allah niveau bu muy waxee souvent dama koy wax ñenn ñi dafa kawe boo amul dégg-dégg doo comprendre waaye ci bés yi ñu génn jaxase na xel yi bi mu waxee ne ñaari koor moo am moom koor bi muy koor bu ndaw bi la day fóonante day raayante ñu baal ma ci terme bi lu ko neex lay def mais beneen koor bi beneen koor la nit ñi xaw a jaaxle ci loolu oustaz comme yow suñu borom may na la xam-xam Ahmed Cissé fan lay waxee noonu moom tamit mën na ko teg ci wàllu maarifa
te maarifa bu ci nit di wax dañu koy laaj fu mu ko teg. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dafa waxoon ni kalaamul awliyaa i lastu afham li annani ana wa hum. Cheikhul Xadim dafa waxoon ni waxu wàllu yu man di xaw ma ko ndax man fa may waxee ak ñoom fa ñuy waxee. mais mën naa am xëy na mais ñun pour ñu wàcc niveau bi nañ waxee primaire ci koor gii nga xam ni moom la yàlla teg ñu waxee ko. koor gi yàlla waxee ni bu ñu nee foon dagan na ku am soxnaa tax ñuy wax. te itam booy foon sa soxna bul ñaan yàlla dara génn ci yow li may wax bés bu nekk sa soxna am nga droit foon ko bëccëgu koor. ça veut dire que bu ñuy wax foon na nit ñi di demee seen xel parce que nit du woor ba bëccëg xeetu gémmiñam soppeeku muy dem di foonante. hélas yàlla bés bu ne ma wax ko personne jaamoo ko personnalité moo koy jaamoo. mooy li nga wax léegi ñaata weer la ñuy bañ a lekk. fukk ak benn. fukkeel beeg ñaar boo ko koy wooral war nga ko wan ni ko yow laa koy wooral. parce que bu ko neexoon nag mu ni da ngay woor janvier noppalu février de. woor mars noppalu avril. mais 11 mois bu la ko mayee ni la jaamuma benn bi may jaamu lenn rek laa ci bëgg. mooy lu yonent bi doon wax suumu woor leen. tasixu bu ngeen bëggee wér. ñu ne yonent bi ñàkk a lekk ñàkk naan naka la ci nit di wéree. mu ne machine yi pour ñu noppalu. mooy ŋaam yi ngay sàq mi biir bi ngir mu mën a noppalu leneen ak leneen mais tey yonent bi bu nee la wóoral wér am na fu mu ko teg mais kanta fi Ahmed di waxee benn bi mën naa ko nangu mooy woor gu ndaw ak gu mag amul benn bi nag mën na ko teg ci maarifa mooy woor gi muy wax ni beneen woor la nitu yàlla yi daan nañ faral di defee noonu ñu fanaaw mais nañuy wax ci woor gi tombeek nit ki da ngay wax ak moom ci ni mu toll xaatibi naas ala xadri uqulihim booy wax ak nit ki da ngay wax ci niveau bi mu toll moom niveau bi mu waxee dafa yéeg war na ko mën a wàccee waaw mais xam nga nag dama koy wax bés fu ne dama naa leen Cheikh Ahmed bu posé question na tontul boppam parce que bu ko keneen bëggee tontu rek moom Baye Ahmed Khalifa Niass dañoo xaw a nduroo communication dañ lay iri rek dugal la ci kàmb gi te mën nañu toog ak yow ci xam-xam yaay la ndax néew na ñuy wax lu ñu xamul doon te nit mënta wax lépp ba xam lépp waaye li wér tuur mooy koor gi ñu tombeel nit am na droit bi usu soxnaam waaye bu ci dara génnee ñaari weer lañu wax nga woor ko ñaari weer yi sax boo ko dee woor am na nu muy demee yàlla du la baal te tamit pour man nit ki war naa garder personnalité ba ni mu mënee ñàkk bañ a lekk ñàkk bañ a naan sa soxna yaa ko moom demul fenn lan ngay defee fu ñàkk fayda ba di ko fóon donte l'islam may na la ko kooku nag lañ la wax waaye waxuñu la ki la lewul même boo ko foone yàqul sa koor waaye dina wàññi sa tuyaaba ci loolu lañuy gën a dugg parce que tamit démb gis nañu information bi nga xam ne ñu ngi ko def à la une des réseaux sociaux ab jigéen bëgg wax ne jëkkëram saa ñu dogee da koy sàkku mu sonn bay laaj loolu ustaas yi ndax loolu yoon la wala l'islam may na loolu l'islam yoonam nekkatul ci loolu l'islam li mu la digal mooy li la yàlla wax woor 6 heures du matin ndogu 19 heures kanta li ci des nag mooy mu sëy ak soxnaam fekk na mu ndogu ba pare loolu lu ñuy waxtaane la ñoom ñaar parce que moom nee na sëñ bi moom lay ndogoo chaque jour parce que li ma lay wax léegi ci personnalité kon mu ngi noonu xam nga tey dafa am ñoo xam ne gis nga waa jooju di def loolu àllaaji sangu bu bari bi boo ko bàyyiwul dina la sang de robinet moom boo ko tëwee tëj léegi facture yi seer dootoo ci fay benn robinet bi nañ koy tëj di ko kànnaare sakkanal facture bi di vacances mais bu dee robinet bi da nga koo bàyyi noonu rek ku ñëw nga may ko ndox dinañ la jox facture boo dul fay de alaaji ndox mi machine a ko yor de mbir yi sidita ko yor de te kàmb goo gasul waxi mag nag laa lay wax kàmb goo gasul suul ko dina jafe kàmbug yàlla la de da ngay dee rek ba ko fi keneen jël ndànk rek waaw macha allah mais tamit si yéen entre oustaz yi concurrence moom fii lañ ko fekk mënuñ ko bàyyi mais souvent ñu gis oustaz waxee noo xam ne ki am xelam dina xaw a sori barki Demba Ndiaye li xew TFM ñu bëri jàpp ne oustaz Modou Fall ak Pape Hann dañoo jéem a am benn xuloo seen biir alors que peut-être demeewul noonu tey gis nañ sax benn vidéo boo xam ne ci Sénégal bu Bouba Ndour mu ngi gën a firndeel ne ñoom ñaar benn lañ parce que mu ngi naan yéen samay waay ngeen yéen ñaar yéen a ànd mais ci réaction bi oustaz Modou Fall def ñenn ñi waru ko woon defee ci télé bi en tant que xaritam yow nan nga gisee loolu waa xam nga Serigne Ahmada Si Jami day wax benn wax nee na nit du muus lu romb ay atam nit koo gis rek ni mu toll ci at lay muusee ñoom la ci seen biir ñoom la ci seen télé wala déet tey boo defee analyse boo xamante ni ëllëg ñoom ñooy ànd subaak ngoon guddeeg bëccëg donte ñun ñëppay ànd Modou Fall ñoo defandoo lépp ñoo dëkk Yëmbal xam naa ko bu baax a baax télé boolewuñ ndax ñoo doon ànd subaak ngoon guddeeg bëccëg dañuy toll foo xamante ne xat-xat yi mais ku ci woo sa morom day jël dañuy séq loo xam ne bu ma ko defoon mais libre nga taf sa nopp wala mu may wax loo xam ne boo ci yemoon taf sa nopp mais jàngat la rek boo xamante ne tey ji li mu doon gisee mooy bu ñu boole ñaari nit ci benn plateau d'accord jàll na boo ko bëggee indiwaat day nekk wax ju bees
te nit ku nekk doomu aadama la te ko dugg ci frontière am. te amoo visa am na droit tëj la. damay bañ a dugg ci frontière u jàmbur. d'accord naa ci loolu. d'accord naa fu mu ne nii nag Sénégal dafa nekk ci période boo xam ne coow li bëri na te ñun ndaw ñi ñooy ëllëgu réew mi waaye tamit politique bi jàppal diw jàppal Masamba oustaz si yéen si seen tooguwaay si seen position fu mu ne nii est-ce que jotul tamit ngeen alerter wax ak kilifa yi. yan kilifa. ñi nga xam ne ñoo nekkee nguur ak ku jekk. xoolal ñoom ñëpp réeroo wuñu ci sama gis nañ société bi. waaw kay léegi nag bu boobaa da ngay xam sa bopp. man damay toog ba caag gis suñ grand plateau yi ñuy def. ma gis ay nit yoo xam ne dañuy génne ci ay parti dañuy toog 3 heures de temps di waxal benn leader boo xam ne mu ngi ci këram toog di naan soo ak soxnaam. yow nga tayle fa sa njaboot ñëw ci télé bi di xeexal kooku. man imaam kenn laay politigal mu yonent bi. macha allah fexe nu ko nit ñi bëggee. man président Macky Sall toog ak Bougane toog ak nu mu tudd Sonko toog xam nga lu may teel. yàlla na ma yàlla may ngor gu may sàmmee lu may fayeeku par weer. gis nga ki gën a baax ci àdduna buñ ko indiwoon mu nekk président wu Sénégal te amoo métier xiif dina la rey. nit man xëntoowu ma kiy toog. naa xëntoo yàlla di ma teral lu may jënd bay di sa weccit man foofu laa toll. mais kii toog ak ki du toog kenn itteelu ma ci. mais nag jamono juñ toll tamit war na la yitteel parce que comme que porteur de voix nga nekk ci société parce que yéen histoire si souvent. leen ñaar laa ci mën a wax kay pour mu gàtt. leen sànni xeer ne da ngeen di far fii da ngeen di far fële yenn saa yi gars yi sànni leen xeer alaaji far mënta ñàkk. mënta ñàkk yow mii sax sa karaw yi. am na rasta boo gën a nenn foo toll moom ngay baram. bu nekk côté bi. koo gis ci àdduna yëre yi ngay sol sax day am yëre boo xam ni. da nga koy sol sentir sa bopp. am tey verre yoo xam ne moom nga sentir. yàlla moo bindee noonu. ñii ngay àndal ñi am na ko ci gën a nekk sa waay. mais far mënta ñàkk par parloo moo bon. mooy sañ ngaa far ci président de la république. parce que koo gis muy dox ci àdduna intérêt lay doxee. sañ ngaa far ci Sonko mais Sénégal boo faree ci Sonko noonu kilifa. ñu ni patriote nga. nga far ci président de la république. ñun la dañ lay jox xaalis. mais nag réew mi toll na foo xam ne waxuma bu kenn ragal parce que man dama ñaan yàlla bañ a am fit. dama ñaan yàlla bañ a topp dignité ba dee parce que bari na ku tëdd ci almeer yoo fii. boo ko sulyoon ni ko lu la fi indi danaan dignité rek. topp dignité bopp baaxul maay diw amut solo. imaam nit dina denc jikkoom ngir mën a defar gor. man bu ma gisee kuy wax nooneel wala nangam wala mbon damay tiit. parce que nit dafa war a jàngale mbaax. te yàlla def loolu moo sax xalaat. waaw génnee Sonko génnee Macky Sall. puus leen ne ñeneen xool ñeneen ñu teg leen. Sénégal. xaalis bu ko defar am na fi. xam-xam bu ko defar am na fi. waaye yàlla na ci yàlla teg jikko yu ko mën a gérer. surtout si loolu laa bëgg ni ñëw sax nag. Sénégal xaalis bu ko defar am na fi. xam-xam bu ko defar am na fi waaye yàlla na ci yàlla toftal jikko yu ko mën a defar. Facebook boo sànq rek maa ngi liir benn waay. bu daan oustaz bi moom bu moytul dinaa ko saaga ndey. waaw ci loolu laa bëgg a dugg nga ci sax nag. parce que xam nga lan moo tax. réew moo xamante ni xale yu bari amuñu connexion bu doy 200 la ñuy jënd. wala bu 2000 bi. waaw di ko 2100 francs bi di ko ñoŋ-ñoŋal. bu ko defee duñu lire vidéo titre la ñuy topp di saaga. dañuy lire naa xoolal oustaz bu dem seen yoon. man du ma ñaan duñu lire commentaire man damay lire commentaire. 24 heures sur 24. bu ma xëyee suba ba def samay faratay jaamu ba pare YouTube lay dugg. xool vidéo bu ma mujjee def. wàcc ci commentaire yi. période bu ma saagaa. damay zappe foofu xool lan laa wax lu tax mu saaga ma bu dee maa wax lu ëpp ndax nil ne parfait ëllëg ma am ci jàngat defar ko bu fekkente ni intérêt ma tax mu saaga ma man yàlla maa ngi lay sant ndax ci mbaax la nu ma saaga continuer mais man du ma ko def. am na solo fu mu ne nii temps bi daf ñoo xooj te da nga war a dem liggéeyi macha allah fi nga dugg noonu rek la ñuy daanale maanaam jikko yi gis nañu fu mu ne nii société bi li ci ëpp ci ndaw ñi kilifa diine yi ñun waroon a joxee cër ndax suñu maam yi liggéey nañ ko maam borom Touba Alaaji Malick Baye Niass keneen ak keneen léegi da nga gis ci réseaux sociaux yi ab ndaw toog fële di saaga waajuru jaamur wala di wax lu bon waaye tamit defante lu bon bi nekk ci société bi oustaz nan la ñu mën a defaat ba jub amaat ci réew mi. mënatul ne. déet waay wees na. nit ñi màmm nañ. kenn mënatu leen a téye. kenn mënatu leen a téye kon di koy yàqu na ba pare. parce que xam nga lu tax téléphone xës na ba am. waaw WhatsApp am. kenn ku ne mën nga am télé sa kër léegi. TikTok am TikTok bu njëkk ba RTS doo nga amoon. dëgg la de. kenn mën na jël masque. jël vidéo saaga nit bu ko neex. mën na modifier voix am ba kenn du ko xàmmee. mu dugal ko ci YouTube. lu ci waay mën wala mu dugal ko TikTok. mën na changer turam ak santam. parce que TikTok mënul fexe ba xam fi nit ki dëkk. am na koo xamante ni kenn tooñu ko boppam a ko tooñ bari na nit koo xam ne jikkoom moo ko neexul moom ci boppam. ni nit mel daf koy déranger. imam kenn du star. ñi la sopp ñooy star. effectivement.
kenn du star du benn oustaz du benn musicien du kenn nit ku nekk kala def lii sa star mooy ki la sopp mooy boo génnee ki la nuyu kooku mooy star bi parce que bu la bàyyee am keneen ku xew nekkatoo ko te ñi fi nekkoon démb doonoon ay star tey am na ñu jël seen ay place ba tey ñu ngi dund kon tey nit ñi ñooy star yi moo tax ñi lay woon naan la dañ laa sopp na nga fexe ba ñu nekk sang paay par rapport ak yow parce que nit ki am na nu muy ñëwee ci yow nga accueillir ko yokku cofeelam am noo koy tontoo mu bañ la ci saasi allo oustaz dama laa sopp man ewaay ndeysaan man maa la raw noo def ma ne la maa ngi fi yaa ngi ci jàmm man la maa ngi ci jàmm kay oustaz da nga maa neex ma ne wala yow yaa ma gën a neex oustaz fan nga dëkk man la place nangam waaye am naa jot gu toll ni moom aw ma jot seeti waate parce que bëgguma lamb ragal bi nu ragal yàlla mooy ñàkk ko teg bët kon ndaw ñi tey ji màmm nañu màmm boo xam ne mindeef mënatu ci dara lenn rek mu mën a nekk da nga yar say njaboot 8 heures ci suba ba 8 heures ci guddi nga dugg seen néeg ñoom ñu dugg seen néeg yow nga tëdd nelaw ñoom ñu dugg ci internet bi xam li xew France xam li xew Italie xam li xew Allemagne xam li xew Belgique def seen commentaire saaga nday déconnecté tëdd nelaw dëgg la nga naan sama doom a ngi ci njub fekk saaraani na bu yàgg imaam nit ki dama mës a saaga benn borom saret loolu ak mu ma def jàngatu àdduna dañoo jiit la ma yor sama oto ñu daje ci benn ruq mu nar maa xoos man ko lu tax ngeen xamadi nu leen neex ngeen ni dawalee waa ji tëb ci kaw saret bi ñëw fekk ma sama fenêtre oto ni ma yaa ma gën a réew yow ku réew nga wax ma loolu ma ni waa ji pourtant réewul de bal tengsi la rek dama ko sànni tengsi bi mu delloo ma ko jàngat boobu bés ma ni dinaa xool benn jour ma dajeeg benn borom saret côté yëmbal man ko mais grand sa fas bi neex na ma de mënoo ñëw ma jox la oto bi nga jox ma fas mun ma non oustaz yow nag star nga oustaz yow lii mooy sa cër kaf ak man reetaandondoo ak man ma ni kon kenn réewul ku ne li nga joxe moom lañ lay delloo boobu ba tey ñii may àndal xam nañu loolu ak ma am patience ci kaw tali bu nit de ko ne sax dama naan la alaaji jaru ko léeg-léeg nit sànni loxo muy borom taxi bu ma defee nii rek mu ni oustaz maa ngi jéggalu sa soppe laa ma ne nag lii ma yàlla defal nag war naa ko muñ li ma nit ñi di def président de la république noonu la war a def opposant yi noonu la ñu war a def tey xale bu jigéen bi nga xam ne seen naataangoole tey même bu ko ministre yëpp àndoon seet si même bu ko président de la république seet si woon xool bi mooy sedd ay góom bi du sedd dëgg la ndeysaan ana xale yi dee woon 14 xale yi dédommagé nañ leen wala dédommagé wuñ leen France daal di xëdeen daal tey xale yooyu tey bu Adji Sarr ak Sonko amoon heure bi am na lu ñu jëriñ seen way juri tey ana ñu dee nañu état bi fàtte nañ leen xam nga ñen ñoo ci mujj di wax fi mu toll nii mooy seen papa ak seen yaay di xool photo yi naan ay ndeysaan ay diw ay nangam alaaji nit ñi ak ñoo oyofal dee ay wéet moo métti doom joo amoon mu nekk jeune war a réaliser lu bari nga tuddee ko sa papa wala sa mag wala yonent bi mu xëy dem ñu nga labal ko après continuer état bi di continuer di dem ñoom seen ay doom nekk ci stabilité di dund confort ak bien-être yow ngay dundee sak moytu rek moo la war beneen bi may daanele mooy na ko ñëpp bàyyi xel mbaa yëg nga ni ku toj Auchan jàmbur dugg loo fa lekk riba la ci sa biir balaa ngay dee di nga ko la yoo képp ku toj Total président de la république moomu ko kenn moomu ko alalu jàmbur la donte tubaaba ko moom yonent bi nee na moytu leen juróom ñaar yi alagaate bokk na ci du'aul mazlum ñaanu ku ñu tooñ te yàlla buy nangu ñaanu ku ñu tooñ xamul jullit la xamul chrétien xamul tubaab xamul naar parce que yàlla jaam ñëpp la yemale yaa tooñ daal yaa tooñ Totalu jàmbur kenn du ko toj am na solo mais lan moo si sa yoon Auchan jàmbur kenn du ko toj ak ku ko mën a moom ki ko moom tooñu la nit ngay jëflanteel demal nga jëflanteel kooku réew mi nag ku fi wax dëgg ñu saaga la mais dama ni Auchan yi ku fa dugg lekk fa tookee ngi ci sa biir Totalu jàmbur ku ko toj te yooyu yàlla du ko baale de ki ko moom rek a koy baale yow mal xiyaam sunu àq sunu diggante moom moo ñu tardeel waaye li ñu dox sunu diggante ak sunu borom yërmandem yaatu na mën nañu ko baal nee na yenent yàlla Muusa gis nga bi Firaaw nay lab mu ni ko yow la woo waaye tolloon naa man yàlla ci yërmande foo xam ne bu ma Firaaw na woo woon ma baal ko kon yooyu ñuy yàq nañ ko bàyyi kaar yu ñuy taal ñoom ñoo ci yéeg man bu may xëy du may bu sama oto wala déet appayage bi noonu ndaw ñi nañu yaru ñu xoolaat fi ñuy jaar àdduna li koy defar xooli chinois yi ni ñu yaroo xoole ni ñu dalee xoole ni ñu développé moom yaroo koy defar mais léegi ku wax nga saaga ko ku wax nga tafu ko bu di jotee da ngay stressé da ngay tiit say veeru oto ñemeetoo ko wàcc sécurité bi nekk ci dëgg waaye c'est vrai yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp waaye ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amiin oustaz kontaan nañ lool di am mbégte toog ak yow wax dëgg fa neex yàlla waxtaan bi am na solo waaye fi nga daanee rek la ñuy ñëwaat mooy Yacine di ko masaw bu baax a baax suñu concert boobu noonu Yacine la témoin nekk journaliste li ko dal nag métti na lool ndax ñun ñi nekk ci terrain bi yenn saay li ñuy dal dafay bëri lool waaye taxul ñu dellu ginnaaw ndax suñu liggéey képp la ñuy def waaye yàlla bëri na sutura yàlla na ko suñu borom fëgg mu jug
bu baax a baax comme que nag mu ngi tane bu baax rek tey rek gars yi jot nañ dégganteeg moom waaye oustaz tamit ñu ngi lay gërëm ndax jotaay bi am na solo lool ndax xam-xam feeñ na ci oustaz lan mooy kàddu gu mujj gi. mooy liggéey bii ngeen di def xaalis mayu leen ko cofeel moo leen ci dugal liggéey bii ngeen di def gàddu seen ay caméra heure bi waroon fekk ngeen toog ngeen di dem di fekk oustaz yi di fekk musiciens yi nekkul ni xaalis la mais nit ki dafay am passion ci dara passion boobu ngeen am yàlla bu mu niil yàlla na ngeen ci gis seen bopp te mooy yàlla defal faj ci seen aajo yàlla yokku ci seen sutura te bu leen ñee kenn bu la sa morom romb ba yor oto am na koo xam ni 50 ans la war a dund 50 ans yi mu war a dund yàlla def ni ko 100 millions laa lay may am koo xam ni 100 ans la war a dund ki war a dund 100 ans yàlla ni ko 100 millions laa lay may ñoom ñaar ni seen millions yi di ñëwee seen loxo du doon benn ki war a dund 50 ans yàlla mën naa xëy journée bu ne mu yónnee ko 25 millions waaye yow mi nga xam ni 100 ans nga war a dund yàlla mën naa def journée bu ne mu yónnee la 15 millions bu nit yor oto ba nga ñee ko bu nit sol lu rafet ba nga ñee ko bu sa moroomu jigéen sëy ba nga ñee ko yàlla la gën a gore moom mi la fekkoon si biiru ndey ba nga dul dara di la sàmm di la fa teral ba génne la fa yàlla mi la may roofu nga xàmmee weenu ndey ba mën a nàmp mën a xëy dox ba xëy xàmmee yàlla bàyyiwula te bés bu ne nga romb ku yàlla muur ay bëtam mu am patience am ku yàlla tëj gémmiñam mu nekk mu am patience am ku yàlla def handicapé mu am patience yow bu la yàlla joxee say cër boo yàqamtee sa àdduna gore woo waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu acca mbokk yi mi ngi noonu yéen ñu doon bàyyi xel Diaspora 221 gis ngeen waxtaan bi ñu ne ko oustaz Mouhamed Mbaye bu Sen TV di ko sant di ko gërëm mu nekk nag ku disponible wax dëgg fa neex yàlla dañ ko woo rek mu ne jàpp leen bés ñu def émission bi ndax Sénégal nag nii la ñoo bokk ndey bokk bàyyi kenn mënu ko xar ñaar jàpp leen ne kàddu yi bu amee lu rafet jàpp leen ne suñu borom la bu amee lu matul jàpp leen ne ñun ñii la ndax doomi aadama matul di gërëm bu baax a baax équipe technique bu Diaspora 221 waaye tamit di gërëm suñuy partenaire Tap Seen ak Carrefour Business di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Diaspora 221 jërë ngeen Tap Seen Babacar Diaspora sama xarit la démb rek moo ci mujj déggante nañ bu ma teeloon xam ne Tap Seen ci la bokk dinaa ci wax Babacar nag sama xarit la non ku baax démb rek déggante nañ mu ngi Amérique waaw kon war ngaa xam ni sama xarit la macha allah